لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم وصلى الله وسلم على الإنسان الأعلى والإنسانية العليا والصفي الأصفى والمعلم الأكمل والمربي الأبر والعافي عن سفيه ما قد فعل محمد بن عبد الله شفوته من خلقه وأعلى مقام الذين قاموا بتحقيق واتباع رسالته ممن تصرفوا بصحبته وأحسنوا الخلافة على أمته ومن واصلوا عملهم ملتزمين سنتهم السنية ومتحرين أهدافهم الجميلة إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi ñu seetaan seen chaîne bii di Taïba Mbayene TV ngeen ànd ci kàddu gi seen mbokk Alhaji Ahmed Ndiaye Alpulaar yi ak ki nga xamante ni ci caméra bi ci réalisation bi Cheikh Mouhamadul Hadi Ndiaye nekk turandoo ci Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. ñu ngi dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre 2023 fii ci kër Cheikh Mouhamadul Hadi Niass ñu nekk ci dernier réglage ci grand gàmmu et 25e édition gàmmu Serigne Hadi Niass bi muy def Dalifort Dakar. ni ngeen ko xamee ren dañ ko déplacé fële nga xamante ni moom moo di Mbambilor ci centre islamique africain bu Maam Khalifa Niass bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mu ngi fa amal projet bu rëy projet boo xam ne projet diine la barab bu ñuy jàngee ay centre de formation ay studio de télévision yëpp fa tabarakallahu sëñ bi taxawal ko fa ngir lan ngir doomi jullit yi mën faa jëlee li nga xam ne mooy xam-xam. gàmmu googu nag ñu jàpp ko samedi bi nga xam ne mooy samedi bii ñëw nar a tombé ak 23 ci weeru décembre ci atum 2023 fële nga xam ne moo ca Mbambilor. démb gis nañ ne Cheikh Mouhamadul Hadi Niass délégation bu am solo ginnaaw bi ñu bàyyi ko fii wuutali ay dëkk yu bari su mel ni ay Ndóoyeen ay côté Kayar maanaam côté Kajoor gi yëpp fa tabarakallahu lépp ngir xamal leen importance su gàmmu gi ak ban sens la am ngir ñi nga xam ne ñooy jullit yi mën def déplacement ngir teewe gàmmu googu ndax gàmmu la goo xam ne xam-xam as saqafa al amma lépp fa tabarakallahu nu laahizuhu fi zalika al yawm kon nag al ixwan al mushahidin nu'linukum wa nunaddidukum marra athani wal ukhra bi an nakuna musta'iddin ghayra mukhtarijin fi hadha al yawm ala wa huwa yawm as-sabt al-ja'i al-muwafiq 23 ديسمبر عام 2004 أو 23 ميلادية هنالك في Mbambilor ñu ngi leen ko yëgal yéen ñëpp mbokk yi ñuy seetaan ci Taïba Mbayene TV di leen wax ne ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mayul kenn ngant na ñëpp def ay délégation ay oto luye ko ñëw ngir fekkee ci bis boobu ndax bis la boo xam ne nii yàlla dafa ñu wax ci alquran ne istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum na ngeen wuy ji yàlla ak kan yenenti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lan buñ leen woowee ci liñ leen di dundal mooy leen diine kon tamit diine boobu ngeen di wuy ji yàlla ak yenent bi mën ngeen ko wuy ci Cheikh Mouhamadul Hadi parce que moom yëngatoom du dara lu dul bi taallumi wa taalimi ci jàng rek ak jàngulu wala ibadati ak jaamu yàlla moom lii lay woo jaamu yàlla yi kon mbokk yi ci sama kàddu man Alhaji Ahmed Ndiaye di turandoo ci Alhaji Ahmadou Niass nga xam ne mooy woy jur bu tedd bu Cheikh Mouhamadul Hadi Niass fa tabarakallahu ma ànd ceeg sama caméraman bii di Hadi Ndiaye ñu ngi leen di woo ci événement bi nga xam ne événement national la wala romb na national léegi mu ngi multi international ñu ngi ci invité tout le monde grâce à Dieu nag ñu ngi sàkku seen teewaay maanaam teewaay boo xam ne ni dafay ànd ak dara ngir ñu mën a jëmbal bis boobu bu leen fàtte nag ci dimanche bi tolloo ak 17 décembre tamit tey la ñu war a def set setal di set setal barab bi nga xam ne foofu la ñu war a defee gàmmu gi di fële ca Mbambilor tey xam naa waa fédération bi groupe daayira Xiyaaru Naas ainsi de suite ak soppay Serigne Hadi yëpp ak taalibe yi dañuy def benn délégation bu rëy wuutali foofu ngir amal set setal bi ñu waajal samedi ngir ñu amal bis bi nga xam ne nii fa tabarakallah moom la Sénégal yëpp di xaar di gàmmu international bu Cheikh Mouhamadul Hadi Niass ñu ngi leen ci invité di leen sàkku seen teewaay di ñaan yàlla mu yombal dem bi ak dikk bi ba li ñu am yéene ci gàmmu gi ñu mën ko matal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mu yàgg fi lool te wér di ñaan tamit fa tabarakallahu yéene jim am ci diine l'islam moom Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mu matale ko ci ay projet am fa tabarakallahu ci ay jawaame ci ay mahahid ci ay madaris fa tabarakallahu loolu yëpp ñu ngi ñaan yàlla mottali ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Hadi Niass ci sama kàddu nag ñu ngi sàkku teewaayu mbooleem jullit ak foo mën a nekk ndaxte sëñ bi la waaji doon tàgg ci benn bayit mu ne ko
madatta fiha al huda wal ilma wal adaba yow Cheikh Mouhamadul Haadi tànnal nga maanaam tàllal nga ci àdduna bi njub xam-xam ak teggiin madda tariqati fii awtaadina nujaba moom Cheikh Mouhamadul Haadi tàllal na lan tariqatu Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif ci réew yi yëpp moom Cheikh Mouhamadul Haadi yaatal na ko fa hatta min ash-sha'bi an nulqiya bi mujtahidin lam yahtarim ka ihtiramil ghadati zahaba malakta bil adabi suddi afidatan man aasha addataha lan yaltaqi shujaba kon nag sëriñ boobu moom moo woote malakta bil adabi sunni yow Cheikh Mouhamadul Haadi yaatal nga ci suñu xol yi xam-xamu sunna aqsamta fi kulli hayyin bil hudaati fatan yahmil kitaaba bi ilmin yatrudu rida law kaana kullu amrin yadaa bi daa'iyatin ka haadi ñas himmatan laa naltaqi dahaba mu ne bu nekkoon nit ku nekk ni Cheikh Mouhamadul Haadi Ñas di wootee njub ak xam-xam noonu nga góorgóorloo ba doon réew mi de fi mu toll nii waxatuñu émergence mais fi mu toll nii ñun ñëpp réew mi yëpp réew koom-koom lay doon parce que sëñ bi boo demee ci wàllum jàngale donc fa fekk njub moom moo koy jiite ci wàllu yaatal li nga xam ne mooy xam-xam parce que tey Cheikh Mouhamadul Haadi Ñas boo koy misaal bokk na ci personne wala personnalité yi nga xam ne ñoo gën a def social ci biir Sénégal bu mooy kilifa diina bi mu nekk parce que dafa ubbi ay mahahit di ay mahahit yoo xam ne nii fa tabarakallahu ay centaine de mille ci ay doomi jullit yi ñu ngi fay jàngee moo xam Saalum la Lukumaani yan la Siini yan la Saalumi yan aw xayri loolu yëpp wala ay Gambia wa Guinea loolu yëpp Cheikh Mouhamadul Haadi tey mu ngi ci liggéey ci madaris al arabiya al ibtidaiya loolu tamit gis nañu Cheikh Mouhamadul Haadi mu ngi ci ubbi benn jameya bu ñuy wax jameyatu taawuni alal birri wa taqwa fa tabarakallahu nga dugg ci li nga xam ne nag mooy mbirum internat yi kon projet Cheikh Mouhamadul Haadi Ñas mënuñ ko nekk di ko wax mais daal li ñu ci mën teg mooy huwal murabbil muraqi man yara fi sa'yihi jaddahu wa saada nuqaba moom mooy yarekat bi nga xam ne mooy yarekat bi nga xam ne nii ku xool da nga gis lim yar ku xoolu da nga gis lim yar kon nag waa jooju moo woote le 23 décembre fële nga xam ne moom moo di ca Mbambilor ñu ngi woo mbokki jullit yëpp yàlla maa ñu fekki ak tal ci bis boobu incha allahu taala mooy ñu kenn ngànt yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir lii un peu de résumé la woon rek ci tey ci dimanche ji ngir fàttali leen set setal bi ñu fa war a am tey ci suba si avant gàmmu gi ñu ngi woon ñëpp di jéggalu ñëpp fa tabarakallahu lu ci jub ci yàlla la lu ci tamit lëndëm ci suñ ñàkk xam-xam la ak fasaxadi in uridu ila islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi ulhi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu